damay def tournée loolu boo ko laajee sama mbokk deretu séréer yi daawuma toog mukk at bu ma demul ci ñoom dama daan def tournée ci seen biir surtout temps yi may jënd gerte di ko jaayi Ndakaaru dama daan dem ci ñoom ñu di ma jox gerte yàlla ate ñu dab ma ci tournée ba ni ma defe nañ ni gàmmu Pape Malick bi dafa mel ni camion tubaab yi ñu seen ñu jëm Tiwaawan dañuy interdire gàmmu Pape Malick bi booba tubaab yee fi nekk man tubaab buy interdire gàmm loolu fu ko nit ma see gis ñu ne ma loolu la ñu foog ma ne ay ca leen ñu wàññee ko bi ñu wàññi ko rek ca la ay wa takk ñu yendoo ko yàlla dogal ndax booba pap dafa daan am itam ay xaritam am daayiraam di def gàmmu buy def gàmmu xam nga ah loo ci man sa sang la il faut que nga furteeku ñëw jàppale ko mu defar tàntam bu guddee nga ñëw jàppale ko ñu defar gàmmu ga ñoom nag ñu xam ni loolu buñ ca dalee rek ñu dinañu intervenir te bu ñu intervenir rek ñu sànku boobu calcul la ñu def man naka laa agsi rek militaire yi agsi ci sama kaw waaw tubaab yi fii seen mitraillette yi fi tel yàlla te soonu ma xayri maa ngi ko seen ca biir militaire yi ñu ngi amee bakku mas nga gis ko amee bakku di xeex ak ko amee mitraillette bu ngeen ko mën a gis wallahi ma songu ko sooni si looy def fii mu ne ma bu ma ko wax di la ak naqati bu ma ko wax di la suñu caat mi di jàngam yi mu ni dañ koy interdit ñépp ñëw nag xeex bi ba nga xam ni militaire u français yi dañu rocceeku rek dem Serigne Cheikhou maa ngi gis mi ngi sol mbubb bu rafet waaye mbubb baa ngi takk deret Serigne Cheikhou si waaw ma ni ko mais góor gi sa mbubb ngi yàqu mu ne bu ma ko waxati mukk ma anti illa isbi'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti waaw ma tagg ko nag defaral ko xasida ni ko mu ni ma man kayaa fi laa waaw daal di nag taxaw xam nga moom ma ni ko foog nga taxet ku sa ndey sant surat sa bàyyi sant si sa mbokku mbaay sant Mbàkke ma ni ko boo taxatul rek yaaxal ni ni mu kontaan nag wallaay ndeysaan gis nga yooyu daf fi amoon yooyu daf fi amoon ñi xew ni yooyu ko jiitu ñi xew ni yooyu ko jiitu mu toog nag góor gi sàmm ngor ci loo booba presque mi ngi ci téeméeri at waaye xeex na ca te bàyyam wali ñu la bàyyam a feeñal Maodo waaw waaye mu nga tëdd ci sama diggu lal di xaqataay waaw ni ma bu ma yeboo dee tey ndax maa ngi doon ñee ñi ànd ak Alaaji Umar te yàlla boole na ma ci tey seetal loolu bu ma yeboo dee tey ñépp kontaan koo gis rek ma ngay tagg boppam góor jigéen na ñu toog nag gisatuñu benn tubaab xamuñu fu ñu dugg waaye blessé yaa ngi fi ci sunu côté ak ci seen côté ñoom ay yëgatuñu fenn fu ñu feeñ ñu jékki ba ci ëllëg sa ca yor yo benn tubaab ñoo seet si boo xam ni dafa mel na dama bokk ak moom day ba ma ko xamee fii ba tey officier la mooy coordonné affaire renseignement yi mais bi mu ñëw yëre civil la sol ba mu ñëwee mu ni ma xam nga xaritoo mën na lu nekk wallaay ni ma ndax man sama jëmm fii ci sa kanam xaritoo rek ko mën a def waaw
ndax ñama bay ñu nga ca pexe yu dara baaxul waaye lu ma ca mën a yàq naa ko yàq waaw waaye dama ñëwoon rek di la ñaan benn service mu ni ma gis nga ñun benn gànnaay symbolisé wul suñu présence fii lu dul fetal ma di la ñaan fetal yi xale yi jël rek nga delloo ma ko te mësuma gis mukk ku baax comme moom ndax li muy bari liggéey yépp dana gis film bu neex ca Thiès téléphoné ma ni ma kay seetsi ko ma dem seeti ko yàlla àtte xam nga loolu ëpp na sax di xaritoo waaw ma woo xale yi laaj leen ndax da ngeen jël ay armes ci tubaab yi ñu ni waaw man ni li ciy fetal jox leen ko ñu dal di dindi li ciy fetal jox ya ca des ñu garde ko ay casque en fer rek ay grenade ak mu ni yooyu daal moom fusil yi rek baax na parce que moo symboliser suñu présence fii ci ëllëg sa lañ ma arrêté waaw bañ may jël si dañu meloon ni ko jël si président de la république waaw waaw fekk maa ngi fatigué bëgg dem vacances ma ni lii occasion la pour man ba dem reposer wallaay bi ñuy dem nag capitaine bi nekk ak man ci gannaaw ni ma nag mais détendez-vous monsieur si ma ne ko je peux pas mu ne ma mais pourquoi ma ne ko je suis en train de mûrir ma vengeance billahi waaw mu ni patt na mais gis nga régime bi ma arrêté woon bi mu tombé moo ma jëkk a bind pour féliciter ma te boobu ma nga tugal pour wax la ni àdduna bi même li ci metti buñ ko rafetalee sax mu woyof seetal loolu ah waaw c'est ça loolu mooy li ci nekk